bismillah fii أقال يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا Serigne Cheikh nag jëmm la joo xam si kenn ku ne xam ne sëñ Modou Moustapha Fall mooy waajuram ak soxna Khady Lo nit ku diiñ la woon nit ku silwiise woon la nit ku yaroon njabootam la ci silwiise ak sell nit la woon koo xam ne kii tamit ku bëggoon ko amu fit la ku amul fit la tamit ku nangoon ko amu fit la ku ko bëggoon la daal ci li ma fekke xam ko. li ma xam ci moom musta def lenn loo xam ne lii liñ ko nit di fekk naa ko du noonu lu musa tëj rek dëgg bañ na ko bay wax ni moom kuy ànd ak moom bul tooñ bul tiit bul dàq waaye bul tooñ moom daal na ko mayandi ko loolu. sëñ Cheikh Fall li na ci xam soxna Khady mooy taaw Aminta Lo topp ci Momadou Lo topp ci Bousso Lo topp ci ñu bokk Farma Gueye ak Anta Nguna ak Bira Xaali Doobu Jaaj nii leen lokk. si Cheikh Fall li ma xam ci moom képp koo xam ni kii yàlla la nit ñeet la lenn ci àdduna da ngaa bàyyi la nga xamoon waaye la nga xamoon moom su fekkente ni ca nga jaar kenn du la wañëwaat sëñ Cheikh Fall ku mu yar ba bàyyi la amul loolu la keneen digal lañ la waroon def lépp lañ la waroon digal lépp digal la ko lañ waroon tere lépp tere nañ la ko la nga war a xam lépp xam nga ko. Serigne Cheikh Fall nekkoon ci exemplaire ci wàllu ngëm ndax moo waxal boppam ni man Cheikh Fall lépp lu ma am ci àddina gëm gu ma gëm yàlla moo ma ko may kon wàllu ngëm googu nga xam ni doomu aadama bu nekk moom la war a làmboo sëñ Cheikh Fall Baye Góor da cee amoon loo xam ne lii képp ko xam sëñ Cheikh Fall Baye Góor xam nga ni ku gëm yàlla la muy domaine boo xam ni dafa am solo ci doomu aadama muy ngëm bari na ay jëf yu bare yoo xam ne yii ñu ngi koy seedeel sëñ Cheikh Fall Baye Góor te gëm gum gëm yàlla ci la ko tegoon ba yàlla defal ko ci ndam. كل الإداء بنفسي لاخترت يا الله